tey dañu woote fii ñun enseignants au département Kër Massar yi ak Benno Bokk Yaakaar woote non seulement woo suñuy naataango enseignants mais également woo toutes les organisations faîtières artisans bajenu gox jakartaman tailleur ngir ñu waxtaane wàllum candidature le président Amadou Ba thème bi nag dafa am solo ndax thème bi muy lan moo tax Kër Massar war a tànn Amadou Ba dafa am solo li tax nag ñu jël thème boobu mooy thème bu am solo parce que président Macky Sall gis ngeen barki démb dafa dañu investir le candidat Amadou Ba pour mu war a nekk 5e président de la République du Sénégal ñu am jotaay bi tey fii ci Kër Massar muy aussi lu am solo dans la mesure où yéen ñëpp xam ngeen ne président Macky Sall dafa ériger Kër Massar mu nekk 46e département. def ci aussi ay réalisation yu am solo réalisation yooyu nag bu ñu ko doon lim fii ba suba duñu fi jógee dañu ciy lim lenn rek muy wàllum inondation yi nga xam ne ginnaaw bi président defee Kër Massar 46e département wàllu inondation yi nga xam ne ñoom ñoo sonaloon tey jii la population de Kër Massar à travers Promogep président Macky Sall def fi liggéey bu am solo ba tax tey jii canalisation yi nga xam ne moom la waa Kër Massar doon jooy tey jii gis ngeen nawet bii passé gis ngeen inondation néew ma amu fi waaye bariwu fi loolu rek war na mën a tax tey jii population Kër Massar porter seen choix ci Amadou Ba. leneen mooy gis ngeen y a pas mal avec l'acte 3 de la décentralisation institution yu bari dañ ko décentraliser ici au niveau de Kër Massar tey Kër Massar jooyatul tribunal. tey Kër Massar jooyatul poste de police tey Kër Massar jooyatul préfecture tey Kër Massar jooyatul trésor tey Kër Massar jooyatul sécurité gis ngeen tey jii mbëbës président Macky Sall mu ngi fii waaj a def benn usine boo xam ne usine de transformation la aspect yooyu yëpp te usine boobu mu fi def jeunesse bi ñoom ñoo ciy liggéey donc aspect yooyu yëpp tax na tey jii le candidat Amadou Ba Kër Massar doit porter son choix sur le candidat dans la mesure où c'est le candidat du peuple c'est le candidat de la continuité projet yi nga xam ne président Macky Sall daf ko fi defoon président Amadou Ba bu ñëwee day nu ñu koy waxatee day rek continuer day àggali loolu rek tax na ñu war a mën a voter tey jii le candidat loolu aussi moo tax ñun enseignants yi ñu jël suñuy initiative vraiment boole ñëpp c'est aussi un panel de réconciliation et nous savons que à travers ce panel là ak ñi ngeen fi gis ñëpp on a réuni presque tous les responsables du département les jeunes leaders les jeunes les femmes toutes les couches les élus toutes les couches sont réunies dans cette salle là pour discuter vraiment de l'essentiel. Oui non loolu gis ngeen ko tey jii gis ngeen ne ndey ji responsable yëpp te enseignants yi jiite ko ñu ngi mel ni tey mburoog soow di saafante ngir tout simplement Benno Bokk Yaakaar ngir tout simplement ñu gagné élection yi tey boo leen gisee jigéen ñu yànji yi ak seen i góor yi ni ci biir ngeen xam ne tey fii ala dawme na donc jubboo moom la ñu mus a def te incha allahu rabbi revers bi ñu amoon au niveau des échéances passées duñu ko amaat incha allahu rabbi parce que nous sommes unis vers l'essentiel vers notre candidat Amadou Ba. Le président Macky Sall a beaucoup fait pour les enseignants gis ngeen tey jii vraiment maa ngi wax léegi li nga xam ne tey jii moom mooy réalisation yi président Macky Sall def ci département bi tey jii dama fàtte woon aspect éducatif ñun ay enseignants lañ xam nañ ñaata école ñoo fi nekkoon temps Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak ñaata école tey jii ñoo nekk au niveau de Kër Massar ak ñaata IVS ñoo fi nekk ak ñaata aussi école de formation ñoo nekk au niveau de Kër Massar te ñoom aussi ñun suñu préoccupation la ñun enseignants yi ginnaaw bu ñu santee le président Macky Sall ci li ñu defal ñun enseignants yi vraiment yokkal ñu suñuy salaire recruter aussi vraiment dolli recrutement bi dañu koy ñaan mu gestu suñu enseignants yi nga xam ne ñoo ne ci privé bi la ñu bëgg ñu amal leen benn statut spécial le privé les enseignants qui sont dans le privé dañu bëgg président Macky Sall utal leen statut spécial ñi nga xam ne ay décisionnaires la ñu xoolaat seen traitement école privée yi nekk ci Kër Massar dañu bari ñu jàppale aussi chef d'établissement yi nekk ci privé yi te je pense que loolu préoccupation majeure bu président Macky Sall la te le candidat Amadou Ba bu soobee yàlla bu ñëwee aussi dina dem ci continuité bi.